jërë ngeen jëf wootey local yi bari na ci ay candidat yoo xam ne waxuma la waa koñ ba waaye li ñuy wax waa kër ga mooy seen problème waa kër Macky Sall yi di waa Benno Bokk Yaakaar jëllu bu rëy bi ñu daanu ci élection yi daanaka mooy mbambu ci mbooleem yéenekaay yu ñu xëyandool yëral xët mu njëkk yéenekaay bi nga xamante ne ji moom moo di l'Observateur journal bi dikk ci ak ñun ci lu aju ci yooyu la élection ak mbir yàq na mu demee yéenekaay bi li mu bind moo di waa Benno Bokk Yaakaar wulli nañu leen wulli yu métti te taal ci diwaanu Ndakaaru ci Rufisque ci Ziguinchor ca Kaolack ak fu ci bari ci réew mi journal bi nañu waa Yewwi Askan Wi ñoo leen duma waa bale lépp tey Walf Quotidien nañu Yewwi Askan Wi jël nañu pouvoir bi Ndakaaru sant na Dias ndax Barthélémy Dias gagné na ko Ousmane Sonko gagné ci Ziguinchor doon maire ba ci lu amul benn werante Serigne Mboup nappaaje Mohamed Ndiaye Rahma ca Kaolack jéggi ko jàll ñu jàll ca Kolda Mame Boye Diao jàggi fa Abdoulaye Bibi Baldé ba ca kaw dóor ci suuf Ismaïla Madior Fall ak Oumar Gueye mëq ci poussière bi ba seen xol sedd ca diwaanu Rufisque candidat bi waa Benno Bokk Yaakaar sampoon ngir maire bu Ndakaaru di Abdoulaye Diouf Sarr Walf Quotidien nee nañu moom fépp la perte Idrissa Seck mi daano ca kees it yéenekaay bi mi ngi laaj ndax amul yoonu jeexal ci diwaanu benn dëkk ñaari gaar Vox Populi bind ne Barthélémy Dias xaw naa rey pouvoir bi ci Ndakaaru Ahmed Aïdara folli na Aliou Sall ci Géejawaay ca kees askano wàcc nañu poñse ak mburoog sow Ousmane Sonko wane ci élection yi ne dooleem ak basam mooy ca Ziguinchor yéenekaay bi nañu li ñu mën a jàngee ci élection yi bokk na ci beneen xeetu ngelaw mi ngi upp ci réew mi las yéenekaay nañu ngelawal Yewwi Askan Wi mooy upp ci réew mi Ousmane Sonko waabale na lépp ca Ziguinchor Oumar Gueye ñu bale ko ni mbalit ca diwaanu Sangalkam kii di Idrissa Seck moom bureau de vote ba mu voté ca kees sax dañ ko faa gagné Serigne Mboup téye Kaolack ba mu dëgër Moustapha Diop maire bu Louga gagné waat na Louga Mansour Faye maire bu Ndar gagné waat na Ndar Abdoulaye Diouf Sarr ministre de la santé moom ñaari dose lañu ko piquer ci élection locale yi benn xale bu ñu naan Seydina Issa Laye Samb moo nangu maire bu Yoff ci ay loxom Barthélémy Dias ñëw doggali ko ca maire bu ville bu Ndakaaru libération nañu suux ne gaal gu bënn la waa Benno Bokk Yaakaar def ci élection locale yi ne bari na ay boromi ndombay tànk ay boromi daraja yu nekk ci nguuru Macky Sall gi mu di ay ministre ak i directeur général dañu leen a duma yu mitti dañu leen a toroxal ci seeni diwaan ville bu Ndakaaru ak commune yu bari yu fi nekk Ziguinchor ak département Rufisque Sangalkam Tivaouane Thiès Bignona Kaolack Tamba fépp le pouvoir bi ñàkk libération yamu ca ndax mi ngi ñuy wax it mbir yi ak ni mu tëddee ci diwaan yu bari ci Sénégal di ñu xamal ne Mamadou Ndoye Bane jël na Pire Ahmed Aïdara jël na Guédiawaye Racine Sy gagné na Podor Victorine Ndeye gagné na Niaguis Mansour Faye gagné na Saint-Louis Moustapha Diop gagné Louga Abdoulatif Coulibaly gagné Sokone Makhtar Ba gagné Fatick Abdoulaye Seydou Sow gagné Kaffrine Abdoulaye Timbo gagné Pikine Cheikh Issa Sall gagné Mbour Sophie Gladima gagné Joal Oumar Sarr gagné Dagana Ali Ngouille Ndiaye gagné Linguère Galoba gagné Mbacké Docteur Tenek Sène gagné Ndiaganiao Tribune nañu tendance yi ak ni ñu tëddeegum ci élection yi démb jurul jàmm ci waa Benno Bokk Yaakaar ndax waa Yewwi Askan Wi dañu leen a gagné ci fépp lépp la ñu waabale tëye ñu gis it ci élection locale yi ne ponkal yu bari ci Benno Bokk Yaakaar dañu leen a wulli ba ñu ne waale journal L'Info nañu xëccoo ak xeex bi woon ci Ndakaaru ñoom waa Benno Bokk Yaakaar ñàkk nañu ko ci lu amul benn werante journal Bës Bi nañu ak ni ñu gisee tendance yi li leer ba leer moo di Ndakaaru moom Dias bee fiy jolli Abdoulaye Diouf Sarr daanu ba ànd ak ñoom di xalangu la def ci Ndakaaru ci Géejawaay maire ba fa nekkoon di Aliou Sall nangu na ne Ahmed Aïdara gagné na ko ba félicité na ko yéenekaay bi dañu Ousmane Sonko te dëggal na taxawaayam ci diwaanu Ziguinchor Serigne Mboup jël pouvoir ba ca Kaolack journal bi gis ne ak li xew ci élection yi avertissement la ngir Macky Sall ci atum 2024 source waa ne ko avertissement bu rëy sax ni leen askan wi toroxalee ci local yi ñoom ñi fare ci mouvance présidentielle bi signal la bu ñu yónnee Macky Sall ngir mu fàtte waxi troisième mandat